yang koy laaj ni leg limi firi moy boru ko subhana rabbiyal hasim wa bihamdihi dang koy wax ñetti yoon xam nga ben doyon la dañu bëggoon yow boy seug japp ci wam wax ko parce que yow nga sawar assis yaangi nek yaangi ci sa temps forme en forme sona ay setu me ak maget la ndig la lay metti wala sona ay setu me dafa nek jigen wir wala diw me nangam mom wiru sourale ko yow assis motax ñu la répéter baat bi 3 fois mom lu mu maget mu mën fi seug fekk ci la bala nga jox mën fi seug parce que amna point yo xam boko rawé ci yul du ko mëna dabat té waxu nga wax subhanarabbil asim deedet waxal subhanarabbil asim wa bi amdihi ñetti yo mom au moins dana mëna seug fekk ci wax ko ben moy tuduna mag sun borom bi te sante na yalla ma may katan ba ma man li parce que amna ko ko mëndul fimu tok waaw heure yi ngay seug yow di sigi amna ko xam aw yat lay wax amana sax dañ ko opérer problème ko suy tok ci ses lay tok suy julli ci ses lay julle su bëgge te dañ koy lew yow man nga seug man nga sigi way waxal subhana rabbil azim bak na yalla mais xani moy ponkal taman lu ko neex def manon ma def ni waje mu def ma ni yalla sante na la lolé fi bo doré sa ji ci souf yu bari la nak damay jël ben rek am nañu wax subhana rabbiyal ahla subhana rabbiyal ahla subhana rabbiyal ahla mo ci gëna gatt am nañu wax subhana rabbi salamtu nafsi amiltu su'a faghfir li ñoo mom ñu gëna xamni mom ñu gëna ëppulé subhana rabbiyal ahla sëjë baangi ci suuf aïssa xam ko nga suufé yalla nga ca kaw nga ni yalla bima sëggé fi xamni man ma gëna suufé ci nit ñi xam nga kën gënta jige suuf ki dëpp ëpp jëm ci suuf nga ni yalla sama comportement sama personnel sama dignité tay moy li yow nak bak na la yow ponkal mi nga xamni ya nek ca kaw suñ borom neena bala nga sikki fi nga nek ma yëkëti la mako wax de was juddu sa yo su jote ngir man wax tarib ma akotat ma ko lat la fa nga nek subhana rabbil ahla sant na yalla di nga xamni mo kawé te ken fi defu ko kaw bu nek wax subhana rabbi salamtu nafsi mune yalla li ngeen tudde c'est des problèmes dama am ay problème yu yeex té dëkk bi ma fi daqatoñ samedi bé passé fil na barab sangam aljuma jëlé def na nangam xol na luma wërta xol dégg na luma wërta dégg gis na luma wërta gis xalaat na luma wërta xalaat subhana rabbi ma ngi bak yalla sama borom allahumma nga xamni salamtu nafsi kenn daquma toñ té man reconnaître na ni toñ kat la té lima wax ni amna ci toñ yo xamni man yow rek ñoko xam way suñu borom faghfir li balma no lay fi subhana rabbi salamtu nafsi amiltu suha sax ngay wax lu ñaaw lepp rek def nako amiltu suha subhana rabbi salamtu nafsi amiltu suha tuduna selu sama borom kañ nako ak baxayam salamtu nafsi yalla toñ na man sama bop toñ na la amiltu suha lu ñaaw lu def nako fofu nak mbokk soxna yi nga xamanteni yag nañu fecc ngoros do na la tud ngeros as non la bo ngey sumi dal yi muy barasti dama ci bari ay candidat yu nek europe xamna nañu re ba son han ngeros nga wala ngoros ngeros la han dama sen dal yi yag na salsa yag nañu fecc salsa mbalax nak waxale wul ko jazz dengo ko mugo regela ak yi xew ni legi
ndaysan hein sonna sonna mari mo na fo xamé yi mom moko jangal mari tutu hein assis amil tu so yépp dansine yépp fuk nako deng nga ko sonna ci yow lay waxal yalla bo dan sol sama kilote ya di bali de sol sama sip yi sama oy hein di lengo sama gaay amil tu so lu lay def nako deng nga ko yenn say sax nak gaay tox bonat may matu amana ñu laal ci bitel mu res ñu joxuma goox amna ci sonna yo xane galax diku nonu hamil to soa yépp def nako ay way way sun borom dama tu fakhfir li bal ma fi ma jaarul deglen bobu subhana rabbi salamtu nafsi hamil to soa fakhfir li bi nga doori sa jëj suuf lol ngay wax hein wax kay kon yoy muy laaj limi firi moy lolou hmm boné ba tax sa detail hmm bo segge manam sam am soxani alam akhfir li no mo tudde sax bëgay tayati tayet la saket la waxuma bobu dess na benen bima segge sama jëb segge wat waxal ngay fot alam akhfir li warhamni warsuqni wasturni wajurni wahdini wahfuani waafini bo sujjote ba segge wat alam akhfir li ay way yalla balna hmm yalla ni la balna la suma julle ba seul man yalla nga may wursak wasukhni ala mo may wursak ba nopi warhamni nang ñaan nga yeeram ma budul yow dara du dox ala ma xfir li warhamni wasukhni wasturni yaqna lo xani bo mo suturalul bu ko gaay xame sama aduna yaqku sutural wajburni nang ma may nang ma nek fonkal ci dekk bi nga xamni luñuy def ci lu bax boole ma ci parce que dafa amna tekki na fi dara xam nga dara gënul metti nek ci dekk te tekki waxu dara buñu luñuy def lu bax duñ la limaté boñe ñu nopp leen bam dem amna ñoom dal amna yambar yo xamni limalé wuñ leen mbilé buñ dugg ñu nopi buñu réñu la may leen boñe ñu la nga baado la nga xamni ñoom ndaysan yalla leen bindé baado la tax xam nga baado la damiti dara gënte miti soof nga xamni fo dugg ñu ni ki ni mu soofé wajburni nga ne yalla genn ma ci situation ala suqni wasturni wajburni wahdini bo nopé wahfani dama bëgg nga may ma maam jamm jamm joy moy jammi santé bu ma am benn mitil bu ne samay ram wahfani lool la bëgg nga wax fi li baax wax suqni wasturni wajburni wahdini té nak ma édiquer bo paré suma joggé fi lima wara def xawmako dama wara dem marché duggi mais xawu fu jeen yi né wala xawu fu ciébbi né wala xawu fa lay wam xaliss yalla nak ma tektal fi nga xamné bo fa démé limi wut yom ma wahdini wahfani waafini jamal ma aduna te jamal ma alakhir bo sujote ba sigi tok te sujootata go li ngay wax ci digant bi lol soy taye taye mom ñetti étape la yent bi moko jele won ci riñan ga kera bam nuyo ko yalla biko yalla fay ak biko malaaka yi di fay at-tahiyatu lillah taye nak dañu wax ni bu la nexe bank sa loxo assist ni waaw sañ nga ko bari xam nañu ko waaw sañ nga ko bu la nexe def ni waaw man ko lepp de waaw bu la nexe def ni bi day firi yalla rek ay kenn waaw bis bako wax na ni ngay def ni sa baram mak mo mak mahatun lil shaytan manam bolte la bo dor shaytan so defé ni moy yalla jappatuma dara bayina lepp téré yow kessé kon lolou la baram bi don tekki ngani tahiyat lillah yek nan nak mak yow ñu nga asman fim nek xam nga julli riñan la waxon na la ko fitam sa yo defé ni jëm camion ya nga jëm kër yalla waxtu wo éggé ba sëgg manam wacc nga ya nga yër sa bamel waxtu wo togué ya nga ci salam sun borom tok légi nak digënté bo nga xam nga riñan tahiyatullah nga ni mbollem nuyo yu rafet yi yalla yow rek ya ko jogo ma ngi lay nuyu soyez les bienvenus wala ñun nak comment sa wala ñu xam bé merci ak salé ak han bayyi fi yu bax yi assalamu alaykum wa rahmatullah et gracias way sali han bu ko nexa sax do len salé e wu rek la lay wax e wu sa ak yow fu ngeen jëm yeen ñaar bu jaxat bonne journée yoy ay nuyo la
Bonjour. Yalla ni waxon len yalla nga am jamm assis. Merci. Nga ni ko yewit yalla nga am jamm. Ba ci buñ ko bëgge wax ñun soxna Aïssa. Suma la waxé légui. Yo bo doon nuyu no nga nuyu. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Salam. Assalamu alaykum. Waaw. Bu dene so xamul wax. Salam alaykum. Dox salamu alaykum de. Salam alaykum. Salam alaykum. Salam alaykum, yalla nga am jam. Salam alaykum, yalla bo am jam. Non nak ñepp non lañ fi nek. Salam alaykum, yalla bo am jam. Malikum salam, yow it yalla boko am. Je man tax jam amul ci def. Fu ngeen jëm? Salam alaykum. Ah ngay wax bul wax ma. Mu fay la wa alaykum salam, yow it yalla nga am jam. Inshallah. Mo gën bonjour, mo gën yépp. Hein? Ñaan la. Waaw. Légui nak sali rek lañ lay wax. Bonjour. Luñ ci tek, j'espère que nangam. J'espère que nangam ni ma la jëlé. Tay mom la ñëpp xéwal. J'espère que Aïssa xam nga, j'espère que mu ngi firi. J'espère que yaakaar naa ne, j'espère. Lool du dara. Am na ko xam ndeysaan, mu nga pari ndeysaan soxna légam bu baax mi. J'espère que rek la man. Mok ko dekk Amérique. Néw naa mu ngi sa naa ko laaj baaj boobu daal tay ñi tiitaru ñëpp moom la ñu jël. J'espère. Waaw. Dégg nga ko léegi tahiyatu lillah mboolem nuyo yu tel yu sell yi yàlla ko moom asakiyaatu yu rafet yi yàlla ko moom tahiyatu la sakat tayibatu at tayibatu salawaatu maanaam xeeti julli yi xeeti xiifal yi xeeti xiwal yi lépp mu ngi loxo suñu borom tabaraka taala yonente bi salaam bi mu akkee ci saalu yàlla ci buntu kër yàlla loolu la wax su borom bee wax ko ni ko assalaamu alayka ayuha nabi wa rahmatullah yàlla fay rasulaay ni ko yow yonent yàlla bi yàlla jàmm yàlla wàcc yow yërmane bi malaaka yaa ngi ko dum dégg ñoo ci dugal assalaamu alayna wala ibadla salihin malaaka yi ni amin yow rasulullah ni nga nuyoo sunu borom ak ni la yàlla nuyoo jàmm ji yàlla nañ ko yàlla boole ñun ñëpp ñu mbokk assalaamu alayna wala ibadla salihin ñun malaaka yi ak borom jàmm yu yiw yi noonu lay firi soxna Aïssa kon yii mu doon laaj moom soxna si mooy tay nak dañ leena namon motax émission yi gudd motax ñu andi leen li di bal ñepp ak di bal ñepp ak di ñaan yalla bo leen bal wa soppi yu bax yi soppi yu gor yi buñ leen dundim du fi jeex wa ba ci suba rek am na wam bu bax Mariam Djum ndaysan yema ko fi joxon ay jamono ñu ngi leen di ziar bax bax bëgg l'islam la te bëgg diina ndaysan yalla ko yalla defal tawfiq taxaw amin amin mo yaayam ju bax ji neena yaayam mag la waaye suñu xëy rek wax ne te dagal ma asan kan doog a dem liggéey yi moom lay yendoo ba jant bi so macha allah waaw yàlla yàlla def taw feex ci defal lu ko defal ko ñëpp barakallahu di siyaar imam yi ñëw léegi waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh soxna Aïssa jërëjëf kan yàlla yàlla defal ñu jàmm ba ajuma incha allah rabbi rabbana ighfir lana sunubana wa kafir ana sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar bi jaay sayyidina muhammad alayhi salatu wassalam ak moom tubaab inchallah